أهلا بشهر الصوم والغفران. أهلا بشهر الصوم والغفران. جوتايوكور إميسيون لا بوغين دي أندك فضيلة الأستاذ الدكتور محمد أحمد لو. نجن منكو أم تي دي إر مالو تي في بس بو نيك تي ويرو كورغي بو 19 جوتي. من نجن كو خاريت تي واتساب ولا فيسبوك تي دي إر مالو أوفيسيال. ngir ay leral jokulen ci numéro yi 77 713 82 wala 77 631 77 37 ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقين يدقلو ديال سوات ننقن أندقين تسن جتاي وطيبي دفكي لجتاي أجروم نينت نطول جلاي تيمير أكفن وير في سورة آل عمران وقال صابرهم تبارك وتعالى دي وحيني يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا ينجم يلا لا تأكلوا بلين لك الربا موي ربارك ننكو خمي أضعافا مضاعفة موي فل ينو فل موي لي فل دي دمرك digena yok wattaqullaha nangien ragal yalla la'allakum daftale kon tuflihuna dagen taxe ragal len yalla su ngeen ko defe dagen taxe li moy laay ci danañ ci jeriño ne min mujibatil iman tarku riba bok na ci li nga xamne ki gem lolo firndele ca moy baye gi mi baye riba baye riba firndele ci ngeum yalla ci kiko gem ñaarel ba modi al aslu fi tahrim ar riba tahrim aklihi le ciosan ci aramal riba dal moy aramal lek ga waye nak tam ne yeneen yi ci haram lek riba moy ngay lepple ñi di la ci yokal ngay bolé rek lek lolou moy lek riba waye duñu faté nak ne ka koy joxe muy lekit bakaruma ka koy bind bakaruma ka koy sédé bakaruma kon dal riba bakar la ka koy lek mom moy ndey bakar ba mo jité lepp té mo ci ëppalé bakar waye nak ñoo ñi ma lim ñi ci dessit kenn ku ci nek am nga ci sawal ñettel ba khuturatu riba 'ala al-faqir al-muqtarib riba dafa nek lu dangereux lu doy war ci faqir wala ku ñak ki nga xamne mo dem ba jaaxle di lepp amul fenn fu mu lepp lulul kuy def riba mo xam bank la mo xam nit la lolu nak ci jahiliya ga manam ci ciado ga dañ ko daan def ba day ñakul sax ñu koy def ci all bi kay ma lebal la ben ci waxtu wo xamne da nak kenn amul dara waxtu jotey nga fay ba ñaari li ma la lebalon manam buma la lebalé fukk da nga may fay ñaar fukk lebal ko ko nak ci waxtu bo xamni da naka fukk kenn mënu ko am ndax waxtu nawet lay doon nga gis tere tag bu denc ak xaaliss bo waxtu wo mu genné diko leblé da fa ne ku leb ben da ngay fay ñaar lolu moy riba bo xamni day fulu ad'afan mudha'afatan ben nga lebon fay ñaar waye nak bu de ci sun jamono ji ci la gëna grawé ci bank yi nga xamné dañuy jëfëndiko riba moy li nga lepp intérêt bi ci bopum da nak yëmut fenn man na doon dara tay bu ëllëgë mu yokku ñene la won 4% la nga dem ba yag mu nek 6% man nga dem ba yag mu nek 7% man nga dem ba yag mu nek 10% ngay fay muy gëna dess di dem rek koku moy ad'afan mudha'afa koku riba leppam dafa haram waye bu fekke ni nonu lañ koy defé nak ci lay tuna haramé ci ñentelu li ñi jëriño ci laye ji modi at taqwa
sabilul kafi anil haram ndekete ragal yalla dal moy yoon bi jëm ci bayilu haram li gëna gaaw ci bayilu haram moy gëm yalla ak ragal yalla motax mu ne mudanil lahi jine wattaqullaha la'allakum tuflihun juromel ba modi taqwa sabilul falah yoon wu jëm ci taxay batay moy ragal yalla kon dal yoon wu jëm ci bayilu haram moy ragal yalla yoon wu jëm ci taxay moy ragal yalla motax mu ne wattaqullaha la'allakum tuflihun ragal len yalla ndax ngeen taxay juromel ba modi ne yoon mu'min kat fi hajatin ila taqwa manam doy rek ñu ne gëm na waye nak dafa wara gëm borop boole ci taqwa nak muy defal dik def ndigal yi ak baye tere yi lolu moy indi ne ya ay walidina amanu bañ xam ni ñu gëm liñ ba agal mugal beti ko leen wa taqullaha la'allakum tuflihun kon gëmu kesse ga rek nekul daruratan ne faaw dafa lambo taqwa ni ragal yalla ko meñ na ragal yalla ba nopi sa taqwa xaw febal lol waye ñu digal la nak yalla nak gëm yalla ko ngi gor gorul ba taqwa fekk ci ko juroom benel ba modi wala juroom ñaarel ba moy al iman wa taqwa bihima tunalu wilayatullah gëm yalla gi ak ragal yalla gi suñu ande lola moy indi wilaya mala moy tax nit ki nek waliyu yalla motax ya ay walidina amanu yen ñi nga xam li gëm ngeen wala déclarer ngeen seen gëm kon nak la ci wara tegu moy taqalla ndax ngeen mëna nek ay awliya ngeen mëna doon ay pété seen borom tabaaraku ta'ala borom bi ngeen doon ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun neena won de wali yalla yi duñu jaq duñu tit waye ñoñu ñoy ñan mun alladhina amanu wa kanu yattaqun ñi nga xamne dañu gëm yalla ba nopi wol ba diko boole ko ak ragal yalla manam yar yoy moy and nit ki nek wali lolu fessna lolu ci ay yi neena ci naw da nga gëm yalla kon wattaqullaha na ngeen ragal yalla su ngeen ko defé rek daal di doon ay wali te su ngeen doore ay wali daal di taxé moy la'allakum tuflihun yalla na son borom tabaraka taala xir ci jëfé ndigal yi te bayyi tare yi ndax nu mëna boole al iman ak taqwa bok ci fete suñu borom tabaraka taala yi nga xamne suñ jaamu yalla mu nangu ko suñ talale seen loxo ñaan ko mu nangu leer ñaan suñ ko muslo mu musal leen amin ya rabbal alamin kon genn bi fofu leen tay ñu dig leen ab dajé ëllëk ci suñ ñaar fu kenn jotaay insha allah taala wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh اهلا بشهر الصوم والغفران جوتايوكو اهلا بشهر الصوم والغفران جوتايوكور ايميسيون لا بوغين دي اندك فضيله الاستاذ الدكتور محمد احمد لو نين منكو ام تي دي ار مالو تي في بيس بو نيك تي ويرو كورغي بو 19h جوتي من نين كو خاريت تي واتساب ولا فيسبوك تي دي ار مالو اوفيسيال ngir ay leral jokulen ci numero yi 77 713 82 82 wala 77 631 77 37